ay signal lay gént ay jaan ay jiit ñu may fitt may daw waaye yàqu naa. asalaamaaleykum. ok. Pape si loo ne. Sëñ na ko war. naa si yéen a ngi ko sant yàlla ana si la xanaa dafa génn. right. baax na ma lay rappelé daa am benn gars yi nii. dama war a génn léegi ensemble laa bëggoon. ensemble nga bëggoon. yére tubay. jarul daal parce que yor naa ay daal gaale. yére tubay kese lay doon quoi. waaw ak benn sac quoi. ok xoolal bii. bii mu ngi joxe bii ma ensemble la ko bii. bii rafet na. ensemble la ko t-shirt bi. ok bii ak benn saaga. saag yi lu muy jar ba seerul. non yi seerul. yi ñoo ngi koy jaayee 25000. 25000 seerul. 25000 non saag yi dafa yomb sax. mu ngi nii. dafa mel ni qualité bu baax la. plusieurs postes. saag bi 25000. bii 25000 tubéy bi 10000 t-shirt bi 12000. yomb nga ma jaay. waaw gis nga de. ba newul da nga wanteer bagage si laay. waaw dañuy def. ok lépp day nekk ñaata. lépp 47000 lay doon. 47000 kañ laa la ko war a. defal ma retour xam naa lundi. tey la lan tey la samedi dimanche lundi dinaa la jox sa xaalis. what the hell. xam nga xanaa daa am gàllankoor yoo essayé man ma lebal la. saa waay bu ma doon lebal yow di nga jël. mais pourquoi pas ma mais saa waay bàyyi ma waaye misaal yow ni nga mel si dëkk bi ñëpp xam ko. ni ngay dundee si laa ñëpp xam nga yow nga ñëw man di ma leb ma lay lebal. yow est-ce que ça va. mais pourtant war naa ñëw leb la nga lebal. non mais déggu ma si laa mosuloo fay lebal mosoo fay ñëw sax jënd sérieusement sax mosoo ko fay jënd. ma waaw mais adduna du koy jënd rek ngay lebal. mais c'est honte. génn place bi. waaw mais man dund bi ma bëgg a dund ak yéen nan la mën a demee. génn place dañuy liggéey léegi nii laay dund ak yéen. man li ngay def si laa doo ma ko def génn place. waaw mais dëkk bi nii laa fiy dundee. yoroo kenn du la jàppale. léegi li may àdduna pourtant dama am sama soxla ñëw pour wax leen ko war ngeen ma kaa mën a fajal. je suis désolé. c'est pas les marabouts c'est Dieu. yàllaa ma def lii lu ma soxla day dëgër lu ma yaakaar mu tas du ma gént lu neex lekk sax ay konkorong lay gént ay cerise ay tol. waa mais ban àdduna lañ ne ci ban àdduna lañ ne ay signal lay gént ay jaan ay jiit ñu may fitt may daw waaye yàqu naa. Aujourd'hui aussi, c'est